media lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Média demal abonné ci Rewmi Média dara du fa am lu dul diine Rewmi Média. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa xayra xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis màgg bi di yawmal jumaati, waaye ci weeru màgg wi di shahru ramadan al mubarak, waaye rawatina ci bis yu mujj yi nga xam ne mooy bis yi gën a am solo ci weer wi. ñu ngi leen ci ziyaare bu baax di leen ndokkeel di ci jiital nag saaxibul fadila al cheikh Muhammadul Muntaqa al xalifatul am ayyadahullah wa nasara. di ci ziyaare mboolem kilifa yi diine ak fu ñu mën a nekk, waaye di ziyaare borom kër gi di borom penc mi di ki fi nekkal Cheikh Issa Diène muy sëriñ Cheikh Alim Diène, ñaan sunu borom dolli ko fay yàggal te wéral ko, waaye di ñaanal tam kilifa gu baax gi fi bàyyi ko bu yàggut di sëriñ Abdou Latif, sunu borom dolli ko ay leer ak yërmande fa mu nekk. di ziyaare njabootu Cheikh Issa Diène gépp bàyyiwuñu kenn, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoo taxawal lii di fondation soppe Cheikh maam Cheikh Issa Diène yi nga xam ne ñooy taxawal lu am solo lii ci weeru koor gi. di initiative boo xam ne ñu ngi leen ci ndokkeel di leen ñaanal sunu borom gën leen koo mën loo dëgëral leen te seen yéene ci weer wi ak lislaam bi yépp yal na ko sunu borom àggale. waaye di nuyu ak ziyaare sang bu tedd bi ci sunu wet di sëriñ Mamor Mbàkke xam si diina te ñëpp xam ko ci dëkk bi di Touba, waaye sax ci Sénégal ba ci bitim réew ñëpp xam taxawaayam ci diine muy sëriñ Maam Moor moom sëriñ Jiili Gànnaar moom ma borom saam Maam Moor Jaara magi Cheikhul Khadim. di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko àggale yéeneem te muy taxawaay bu am solo ci lislaam ñëpp xam ko te sax ku dégg tur wi xam ne lislaam rekk ko tax a jóg muy xam sa diine wala xam le diine. kon nag mbokk yi jotaay bu am solo ngi nii, bis yu màgg a ngi nii, waaye mi ngi fas yéene waxtaane itam tomb bu am solo ñu koy tuddee alxidmatu fi al tariqatil muridiya alxidmatu ahamiyatuha fi tariqatil muridiya, xidma ak njariñam ci yoonu murid. loolu mooy li mu fas yéene waxtaana tey. ngeen xam ne moom xidma moom naka jëkk ñëpp xam nañ ne xidma moom lu am solo la. kooko defut itam bëgg nga ko la ko defal. mooy xidma mooy lenn mooy jëf ngir yàlla rek mooy xidma. bu ñu ko doon tënkal ci gàttal, xidma mooy jëf ngir yàlla, jëf joo xam ne nii séentuwoo ci pay léegi, payu yàlla rek nga ciy seetlu nga ciy wut. donte mën nga ci am sax payug tey, waaye nag li la taxoon a jóg mooy liggéeyal sëriñ bi ci cadre l'islam ngir bu ëllëgee mu fay la ci yiw yo. xidma nag dafay loo am solo loo xam ne nii moom bu ci ñëwee rek dana doy sëkk. lim ci war a wax waajal na ko incha allah danañ ci dégg lu doy sëkk, kon daanaka ñun duñ ci dugg. waaye nag ki nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg muy Cheikh na Ahmadul Xadim, ñëpp gis nañ ay ñaanam bokk na ci li mu doon ñaan yàlla sunu borom def ko muy ko xam ne day liggéeyal lislaam di liggéeyal askan wi di liggéeyal jaam ñi. waaw li naa yaa rabbana bil xidma lil muslimin abadan war rahma, soo demee ci ay xasidaam da nga ko ci fekk. ñaan sunu borom mu defal ko muy ko xam ne da ngay liggéeyal jullit ñi, da ngay liggéeyal doomu aadama yi. kon nag thème bu am solo ngi noonu, waaye ñu jox ko koo xam ne nii ku ko mën a traité la. kon ñu ngi koy may ak déglu ñëpp di ko wax tafaddal sëriñ Maam Moor tafaddal maskura. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurril mayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa atharuhum ila yawmi ddin. bokki julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi nu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu di leen siyaara
di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nu nekk waaye nekk ci fan yu mujj yi muy yi ci ëpp solo gën cee màgg gën cee yaakaaru ñaan sunu borom mu nangul nu koor gi nangul nu mboolem xurubaat yi ñu def ci biiram yépp te fulal nu ko te yàgg nu ko fekkeloo ànd ak jàmm tawfiix ak mucc di ñaanal Cheikh Mouhamadou Nil Muntaxa mi fi nekk Sëriñ Tuubaa sunu borom bàyyil na ko fi te sàmmal na ko dëgëral ko kàttanal ko ba lim yéene liggéey Sëriñ Tuubaa lépp ci lislaam ji ak ci dëkk bi ak ci yoon wi yàlla kàttanal ko ba mu àggal lépp ci sagoom te lépp naanu ko moom ñaan Sëriñ Cheikh Alim Diané mi nga xam ne itam mooy borom penc mi ñaan sunu borom mu yàggal ko ci kanamu njaboot gi dëgëral ko àggale yéeneem waaye fàttali ko si Abdou Latif bu baax moo ñaanal ko it yàlla sunu borom dolli koy leer dolli koy ngërëm dolli koy tawfiq ñaanal njaboot see sa jenn gépp ci kaw ba ci suuf ñëpp yàlla defal leen tawfiq seen yéene àgg lépp ci ngërëm Seexul Xadim nu itam bokk yi nga xam ne ñooy taxawal liggéey bi di ay sëtam ànd ko taalibe yi muy jotaay xam-xam yoo xam ne dañ ko dundale koor gi di ko dundali penc mi te loolu di lu am solo ñu si yàlla ndokkeel leen ñaan yàlla sunu defal leen ndam ci liggéey bi te nangu ko tëful ko nit ñu itam sunu mbokk mi ñu bokkal jotaay bi sëñ Moustapha sëñ Basiiru Ñaŋ ñu di ko nuyu baax baax di ko ndokkeel moom itam ñu ko waxee tomb bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane wax na ko léegi alxidmatu wa ahamiyatuha fil muridiyya liggéey wala xidma dañ ci ñëw solo si mu am ci biir yoonu murid xidma baat la bu ñu miin waaye baat la bu yàgg nag baat la boo xam ne bu fi yàgg la jiitoon lislaam lu yàgg nit yàlla yi daa ko jëfandikoo waaye baatu xidma nag amul fenn fu mu rot ci alxuraan baatu xidma rotul fenn ci alxuraan waaye dafay indi nag yeneen maana yeneen baat yoo xam ne yu koy wutu la dañ ci ñëw alxidmatu suñ ko waxee ne li muy tekk ci loxa mooy jëf joo xam ne nit ko koy jëfalu ko boppam du koy jëfal keneen moo xam nag ma ngi cay jël ak pay wala jëlu ci ak pay suñ ko waxee ci lislaam suñ ko waxee ci baat bi pirim kaw mi loolu lay tekk muy ci loxa bi waaye bu dee ci anamu tasawuf nag mooy ni ko sëñ Basiir waxe léegi mooy liggéey bi nga xam ne defaloo ko sa bopp keneen ko dafay sàkkoo ci payu ko teew nag mooy sàkkoo ci dara rëy àdduna waaye la nga ci sàkku mooy ngërëmal yàlla ak payu ko ëllëg loolu Sëñ Tuubaa ñu gis nu mu ko jëfandikoo moom ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax moom ci turu xaadimur rasul wala xadimur rasul ndax baatu xaadim ak xadim yëpp mi boo ko jëlee mi ngi delluwaat mi ngi jóge ci baatu xidma te jëfandikoo gu mu ko jëfandikoo dund ko dundin wu mat sëkk moo tax mu jëlee ci garaat boobu muy garaatu xaadimu rasul waaye asna xadim jaala ni asna xadim mun ko la alal baax xadim jaala ni asna man nguru sunu borom ko tedd gi def na may ki gën a màgg gën a kawe ci mboolem ñu koy liggéeyal mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon taxaay bu ñu ci taxaw moo ko may lora kon mën nañ ko gàttal tudde ko liggéeyal yàlla mën nañ ko firee noonu kon ñu bëgg koo tënk ci tomb yi waxtaan wi dañ njëkk a xamle xidma ak i xeetam ay xeeti xidma mën a xaaj yi mu seddali ko bi ko ñaareel ñu xamle ahamiya bi mu am ci lislaam am ko ci yoonu murid maanaam solom ci lislaam ak solom ci yoonu murid ak nag ba ko ñetteel mooy Sëriñ Tuubaa jàpp moom nan la liggéeyal yàlla xidma nan lu ko Sëriñ Tuubaa jëfandikoo ci diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su waxtu may dañ jàll itam xamle murid yi njëkkoon a ànd ak moom ca njëlbéen ga ñoom nan lañu liggéeyal yàlla ci ëttub Seexul Xadim ak nag ñi leen wuti seen gannaaw njaboot Sëriñ Tuubaa gi ak njabooti mag ñooñee ñoom nan lañu liggéeyal yàlla gannaaw Sëriñ Tuubaa gannaaw Sëriñ Tuubaa ñibbi Sëriñ Tuubaa bi ko juróom-benneel ñu xamle ahamiya bi solo si nga xam ne liggéeyal yàlla am na ko ci yoonu murid ci sun jamono ji nu toll
ci tënk kon loolu lañ ci loolu lañ bëgg a tënk waxtaan wi. xidma am na ñetti xeet liggéeyal yàlla, ñetti xeeti liggéeyal yàlla moo am. bi ci njëkk mooy nga liggéeyal yàlla liggéey bu jëm ci diineem. bi ko ñaareel mooy nga liggéeyal yàlla liggéey bu jëm ci mbooloo mi. bi ko ñetteel mooy nga liggéeyal yàlla ci nitug yàlla. ma ne ñetti xeet yooyu moo ci am. su dee bi ma njëkk a tudd te mooy liggéeyal yàlla liggéey bu jëm ci diineem, suñ delloo ca alxuraan ak sunna moom la ñuy tuddee al jihaadu fi sabilillah. te mooy jihaad ci yoonu yàlla, te mooy ki jël bakkanam ak alalam lépp jaay ko yàlla ngir ëllëg su boom fayu ko aljanna. ku jaay ko ne nag tey séentoo jot ci njëg la nga jaay moomatoo ko. kon boo xasee ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah mel na dugg ci jaayante gi, kon moomatoo sa bakkan, moomatoo sa alal, yàllaa ko moom. yàlla mi ngi ko jaay nag bu ko soob mu laaj la ko te nee na su noonu nangu naa jëndi inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. yàlla nangu naa jënd bakkan ak alali way gëm yi ko jaay ngir ëllëg mu fay leen aljanna. moom yàlla mi ngi ko jaay na su ko soobee mu laaj la bakkan bi ci bu ko jamono laajee te boobaa faw da nga ko jox. gis nañ ne ashabatul kiram ak yonent bi saa dañ leen laajoon seeni bakkan ñoom. laaj gi leen laajoon seen bakkan moo waral xare yi ndaa xare nga di ko dégg, di ci dégg xare Badar, xare Uhud, Xandaq, Tabuk, Mu'ta, Banil Mustaliq ila axiri yi muy xare yu bare yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko daa jiite ànd ko saxaaba yi. ay bakkani saxaaba yu bare des ca, waaye ñoom ñu rotal ca bakkani yéefar yu bare lépp ngir yëkkate kàddu lislaam ak suufeel baatu kéefar. su fekkee ne jamono joo xam ne nag laajuñ la bakkan bi ngeen jamono laaju ko, doo tee ngeen ne yàllaa moom bakkan bi ndax jaay nga ko. su ko defee nag kon da nga koy delloo yàlla lépp loo xam ne dafa dellu ci sa jëmm, moo xam muy sa kàttanug yaram, moo xam muy sa xam-xam, sa rafetug xel, sa daraja ak lépp luy dellu ci sa jëmm, lépp da nga koy delloo ci yàlla, da nga ko jëmale ci yàlla ndax moo ko moom. loolu mooy jihaad ci bakkan. bu dee alal ki jël alam di ko def ci lépp loo xam ne lu soxal yàlla la, moo xam da ca tabax ay jàkk wala ay jumaa, wala da ca samp ay daara, wala da ca taxaw ñi jàng ka jàngale, kon ba tey kooku muy jihaad ci yoon yàlla ci alalam. xeeti nag liggéeyal yàlla yépp boobu mooy bi ci ëpp doole, gën cee màgg, gën cee kaw ci lislaam. suñ boroom wax ko fu bari ci alquran. am na fu mu koy wax ne ko yéen ñi gëm yàlla, yow Muhammad waxal ñi gëm yàlla ne xanaa du ngeen dikk ma tegtal leen. yaxantu moom su ngeen ko jëflee sa bon daal leen musal ci mbugal mett mu yàlla tëg koo indi soo liggéey. mel dañ ko laaj ne ko waaw njaxantu moom mooy man, mooy da ngeen di gëm yàlla ko yonentam tey jihaad ci aw yoonam ci seeni alal ak seeni bakkan. su ngeen ko defee de moo gën ci yéen. nit na ku bëgg bakkanam la, ku bëgg alal na, waaye suñ ko joxoon yàlla te toog dañuy xam moo gën ci ndax suñu daal leen ci faye jéggal leen seeni bakkaar, tàbbal leen ci àjjana yoo xam dafay am ay tool yi dër yu naat, am ay dex yu daw ci ronam, di fa am lépp luñ bëgg te suñ fa xasee sañ ci doon toxoo di jëm fenn fa la ñu rekk ba faaw. am ci pay goo xam ne fii la leen koy amal si àdduna mooy wa uxraa tuhibbuunahaa nasrun minallaahi wa fathun qariib wa bashiril mu'miniin. da leen defal nasru mooy defal itam victoire ci seen diggante seen noonu dajal, defal ak ubbiku ne ko nag bégalal jullit ñi ko bëgg rek ni ñëw jaayanteeg yow. kon boobu mooy bi njëkk ci xeeti liggéeyal yàlla yi. bi ko ñaareel mooy liggéeyal yàlla liggéey bi jëm ci mbooloo mi, mooy lépp loo xam nit ki mi ngi koy liggéey te la cay bàyyi ko ci njariñ ñépp a koy bokk jariñoo. misaal dangaa defar aw yoon ngir ñëpp di ca di ca jaar, wala dangaa tabax jumaa ngir ñëpp di ca julli, danga bënn forage ngir ñëpp di ca naan,
da nga sam daal ngi di jàng lépp loo xam ne ko jagleel ñëpp amu ci xej seen loolu la ñuy tuddee liggéeyal julli ñi te yàlla tax. suñ demoo ci alxuraan sunna moom la ñuy tuddee al ihsaan ma la ko suñu borom tuddee al ihsaan boobu nag moo taxawaayu xidma bi ñu waxoon ndax nee na xidma ruutul fenn ci alxuraan waaye ihsaan nag baatu ihsaan moo koy fal di wuutu suñu borom digloo inna Allaaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa iitaa'i zil qurbaa suñu borom dafay digle maandu waaye dafay digle ihsaan itam maandu mooy képp koo jëflanteel nga jox ko xàqam ba ma sëkk ba doo ko toon dara lu néew su xàqam matee sëkk bëgguñ nga yem ci dañu bëgg nga romb ko tegal ko ci leneen loo xam doo xàqam yaa ko baax te yàlla tax la nga ko ca tegal te doo xàqam loolu la ñuy tuddee ihsaan waaye mu nekk lu am solo itam suñu bam tagg lool ñu ko def dig leen itam ay yool yu màgg wax ne lilladina ahsanul xusna wa ziyaada wala yarxaqu wujuhum xatrun wala dilla ulaika ashaabul jannati hum fiha xaalidun ne ko ne ñi nga xam ne dañuy jëfal yàlla ci ay jaamam ndax ihsaan mooy loolu ihsaan mooy jëfal yàlla ci jaamam ñi nga xam ne dañuy jëfal yàlla ci ay jaamam sun borom dañ leen faye aljanna ak leneen ndoraw aljanna alxusna wa ziyaada alxusna mooy àjjana ziyaada mooy ndollan loru àjjana ndollan loru mooy lan mooy ëllëg taw féexale gi leen su mboon di taw féexale feeñu leen wan leen jëmuñ jàkkaarloo mu tax ni gis yàlla moo dox aljanna xam ne bànneex bi ci àjjana li muy neex mëtul asakay bànneexu gis yàlla mooy nag ñi jëfal yàlla ci jàmm ëllëg da su mboon dañ leen fay loola mu ne ëllëg itam ñi weddu yàlla bu ñuy tiit ak a jàq ak ñi seenu ak ñi jégg dayu ci mooy ñoom ñi duñ ca bokk ndax ñoom àjjana lañu tàbbi fa la ñu sax ba faaw waxee inna allaha ma alladina taqaw walladina hum muhsinun yàlla ñi mu tànn def lañ ñu di ànd noom mooy ñi ko ragal waaye it mooy ñi koy jëfal ci jaamam loolu la suñu baa doon junj ca wax ja di wax ne wa qiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawa wal gumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna lil jinaani musrain bi ay yuqaala lahum dul janna bi xayri fitnatin wa xayri mexna wala bi xayri mexnatin wa xayri fitna suñ dubaa nee na ëllëg bis penc suñ jëlee siraat gàcc ko ci kaw jahannama ba ñépp maasi jàq ñépp maasi tiit dana mbootekat boote ca kaw na ana ñi day liggéeyal julli ñi te yàlla dong tax neen ni ko noo ngi nii muy ni yéen moom fitna yeeg jafe-jafe yeeg coono yeeg tàngoro yépp bokk leen ci yéen moom dem leen léegi ngeen tàbbi aljanna nga gis kon su moon balaa àtte jaam ñi da leen ni njëkk jukki tàbbal aljanna mën doo àtte jaam kon loolu lu ko gën a màgg mut te ci liggéeyal julli ñi képp na la ko wax liggéey loo xam ne ñépp ko jariñoo te yàlla tax ko ci tënk boobu mooy bu ñaareel bi ko ñetteel nag mooy liggéeyal yàlla ci nitug yàlla loolu mooy lu mel ne nga ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci anam googu la bokk mooy ni Sëriñ Tuubaa liggéeyal yendu saa sam wala nun murid ni ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon daa laaj ñu xam kon nan la Sëriñ Tuubaa liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa bi muy jógee xool gis ne ndax sunu Boroom bi mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa ñëw ngir yeesal diine bi sunu Boroom yónnee yonent saa sam woote loo ko woote ba mbooloo gëm ndax ku ma sañ ñëw da nga wax tudd ñaar baat seet yi daal di bokk abi ne ba jullit ñi bari nag ba dëgër la ko ne nag na jullit jaayante yow sunu Boroom doon nangu seenu ngëm jullit ñépp jaayante moom ina li suñu bàyyi'unaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha yadullaahi fawqa aydihim saxaaba yépp jaayanteeg moom su ma waxaan ne gërën na way gëm yi keroog bañ jaayanteeg yow ca roon garab ga moo def Sëriñ Tuubaa ne bu ñu jógee fas koy liggéeyal lim njëkk a def mooy njëkk a jaayanteeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yeesal ak jaayanteem ci moom ba noppi wax ne baayaatuhu fil bahri tahta shajara wal bahru musbidun wa hawlil fajara
jaayante na mag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca géej ga ca roon garab ga booba géej gaa ngi duusu saay-saay sa wër ma muy tubaab bi bi mu ñëwee gànnaar wala njaareem mu del waxaan ne baayaatuhu fil barri taxta shajara wal jawwu tayyibun wa ahlil barara wa xawlil barara dellu naa jaayanteeg moom ci jéeri ji ca roon garab ga waaw jaww jaa ngi ni tekk teey ànd aku dal ñu baax ñu wër moom yi taalibe kon liggéeyal yàlla kon faaw nga sóobu kon ci ñaari loxo yi sëriñ boo xam ne day nekk seexu murabbin bu lay laay biire day teg ca wet ngir àggaleel ci yàlla fasluk ala yaday murabbin naasihi yaquudu lil ilaahi bin nawaasi te boo ne mënta ñàkk faaw nga liggéeyal kookee moo tax bi mu jaayante yonent bi saasam moo tax dogoon a fas yéen taxaw temm mu ci liggéeyal ko bi mu jaayanteeg moom liggéey bi nga ko liggéey bu yaatu la waaye mën nañu ko séddale ci ñaari xaaj bi ci njëkk mooy liggéey bi nga ko liggéeyal ci jëmmam mooy tagg gi mu doon tagg ak du julli ci moom ci ay mbindam ba ko ñaari mooy liggéey bi nga ko liggéeyal ci diineem muy yeesal gi muy yeesal lislaam tasaare ko ñaar yooyu lañ ko séddale ñu gis moom bi ñu jógee dafa jël léppam jébbal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njalbeen ga giñ ko wax ne billaahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimul alim xayaati wa mamaati wa harakaati wa sakanaati ma sayidina muhammadin sallallahu alayhi wasallam wax ne giñ naa ci yàlla mi wax ne kenn du buur ko may moom sama dund sama faatu sama yëngu sama dal lépp jébbal naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye lépp nag lam ko laltaay nag mooy ak bëgg da ko bëggee nu ko kenn na musta bëggee ba ak njabootam ak lépp mu def leen ak njot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mahabbatiyal muxtaara sayyidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada bëgg mu ko bëgg far na ci sama bëggati njaboot wala bëggati ay koom yow mëntoo ko bëgg ndax bëgg ñu sax dafa fees xol bi ba bëgg leneen xajatu ci kon bëgg gi la ko laltaaye waxit ne sama lépp ba ci sama njaboot samay waa kër sama njaboot lépp def naa leen ak njot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa wax ca loo xam nag da ngay xam ne kenn jotu ko ci bëgg yonent ndax dafa wax ne bëgg nag bëgg wax su ma ko gisoon muy dox moom yonent bi saasam ba yëkkati tànkam nar ko jóge ci dégg wala ci fettug jiit dama koy lal sama lex mu teg tànkam ci lex ba ca des jàll dégg jàmma jijje fett ma te moom mu mujj def naa kenn ko àgg foofu ci bëgg amut xaddee wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahil aqraba bëgg googu nag moo tax mu jël léppam jébbal ko borom subhanahu wa taala jaal ko yonent bi saa sallam lahu dahra nijaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukuli sama lépp laa ko jébbal mi sama yéene sama liggéey sama xam-xam sama roo sama yàpp yaram ci gàttal sama lépp laka kalkali laka juthati laka niyati laka xurbati wa mawatani wal manzilu kon des wi dara dafa jibal léppam daal di sos nag yoonam yi di yoonu murit nga xam ne ma nga sos yi Mbàkke Kajoor mu jóge fa ñëw Mbàkke Bawal jóge fa sanc Daaru Salaam jóge fa sanc Tuuba lépp nag ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu buuri àdduna yi ñi ngi fi colonialiste yi itam ñi ngi fi ñoo ñaan ñépp di ay noonam ndax buur yi dañoo fiiroon lool jàpp ne kat koy gàllankoor seen liggéey ndax dañ gis nañ muy toxoo ko toxuwaat
gis nañ mbooloo mi di kuuti te ñoom lay seen yitte mooy ay suufi ki mbooloo jàpp ne liñ bëgg la bëgg tax ñu tàmbali koy ñaane. bu dee français yi itam yi fi nekkoon di colonialiste yi ñoom li doon seen objectif bu njëkk ci Sénégal mooy far fi l'islam jëli fi tawxiid jëmbat ci ñoom jikkoy tubaab ñi di ko doxee di ko dund te gis nañ ni muy jëmbate tawxiid ci xoli ndaw ñi nga xam ne comme noppi ca atuwaa dootu mën a jariñoo ñu xam ne kon kii annoncé wu leen ñoom ñu tàmbali koo xeex ñu kompale ko di ko xeex loolaa ko tax a jógee sax Mbàkke ndax bi nekkee Mbàkke ndax boo tooy xam bi ñëwee dañoo njëkk a xeex ak buuri àdduna yi ñañ ca gàññe ñëpp ña ca àndaat ak ñu teg leen ca seeni suuf ñu nekk leen ñu deen tuddi ay chef de canton Mbàkke canton la am na ko fay nekkaloon tubaab yi tàmbali di jaxase ak la ñu def ba tax loolu Sëriñ Tuubaa dem seet àll boo xam ne kenn musu fa dëkk kenn musu ko moom mu gor ko sanj ko tuddi ko Daaru Salaam kon mooy dëkk bi njëkk a sanj gannaaw yoonu murid soso sañ ko ci Ahmad Dassasine muy 1304 ci gàddaay gi dafa 1885 bi mu ko sañcee ndir su gàtt la ci teg sañc Touba ci Ahmad Dassasine 1306 dafa 1888 juróom-ñaari at la fi am rek képp juróom-ñaari at yoon nag li ëpp ci tërbiyam jëm noon tërbiy murid fii ci la ko def juróom-ñaari at yoo xam ne yu tiis yu métti la daa tax waxtaan wi jóg waaye nekkoon ñu ñëw ci waaye ñoom it seen dëgg xidma bi ñu doon liggéey Sëriñ Tuubaa ci digg na ba lañu ko defee jëmul dañ ci agsi ci bu ñu demee ci ñetteel tom waxtaan wi bi nga ko sañcee ba am fi juróom-ñaari at nag la fi dem sañ Mbàkke Baari ci Jolof lu ci na am na sabab ba mu fa amee ab diir ay weer rek la fa am jóge fa nag soobu ci yoonu géej gi jaar Jeewal jaar Louga dem Ndar dem Dakar ak la xew ci ay xeexu ci diggante yooyu muy lu gudd ba nu demee ci géej gi muy jëm ci géej gi la ca yoon wa lay wax ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimatil madina sama borom xamal na ma ne que fii ma jëm kat dama fay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ba tey tukki baag yépp ci liggéey bi la bokk bi ñu demee ci géej gi nag ab liggéeyam di ko séddale ñaari xaaj mooy juróom benn weer yu njëkk yi muy li dale ci muharram ba ci jumaada thaniya lim ci bind lépp daf ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom benn weer yi ci topp mooy li dale rajab ba ci dul xijja lim ci bind lépp mu di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon juróom benn weer yee yooyu tagg la juróom benn weer yi yooyu julli la loolay wax ne madaxtu xayral xalqi min muharrami ilantisaafil aami daa takarrumi tagg naa ngeen ji mbindéef li ko dal ca muharram ba at mi xaaj lahum tidaaxi li jumaada thaniya minal muharram minhu wa xaadali xutuufa daniya nee na ma dama koy tagg ma am sa moom samay tagg yi ma koy tagg li dal ci muharram ba jumaada thaniya lépp nag wamatal ma nag ma kottitéef loo xam ne lu jege la meññet mu jege waaye lahu salaati wa salaami mir rajab li xadmatil xijjati ni amal muntajab waaye damay jullee ko sëlmal ci moom nag li ko dal ci rajab ba ci sul xijja kon noonu la séddee woon atam mu nekk juróom benn weer yi julli la juróom benn weer taggal moom la wala wax ba tey ne salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maha atisaa yi waxaat ba tey na madxu rasulil karimil basitil ajabi minal muharrami daynun ni ila rajabi ci lay waxe ne ala man alayya walastu sadih lahu kulla amin hadaya madih yaa ne at mu nekk rek kon juróom benn weer yooyu tàgg juróom benn weer yu julli loolu mu sax ca nag at yu bare kon di ab liggéey ci biir géej gi ba dem ba nag yonent yi neen dem naa ba yonent yi ci seen bopp suñ borom ci boppam di ma damoo ci kanam yonent yi sama borom di ma damoo ci kanam yonent yi ngir liggéey bu rafet bi ak njàmbaar gi yàlla di ko damoo ci kaw gaa yu baax yi la baha bi allahu alkiraam alxurra
wa bi baqaa'i nabi sara neen sama borom daf may damoo ci kaw gaa yu baax yi yonent bi di ma damoo ci kaw yeneen yonent yi te lépp liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko mooy li ko jural mu sax ci loolu nag juróom-ñetti at yu manqué tuuti dem ba xolam sedd ci liggéey bi mooy ne des ci am réewam nag li des mu mottaliku ci liggéey bi waaye bu ñu seetantale nag ñeent yi mi Sëriñ Tuubaa liggéey bi ni mu yàggee ñaari mooy ni mu baree ñetteel mooy ni mu taaroo ñeenteel mooy ni ko yenn saasam yitteele maa ni mu ko bëggee ni ak fi mu ko teg noonu dañuy ca li ñu jàkkaarloog mbootum waxam jam waxoon ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniyal xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim nee na képp ko dem ba naw sa bopp ba jot ne liggéeyal nga ko lu toll li ma ko liggéeyal mbaa lu ni mel ne sa njot nax na la neen sànni naa sa njot loolu ci àll bi di la xamal li ma ko defal ku dun man lottu nga ci waxaan ne farraxtuhu bi xidamin la thaniya laha min al xidami laysat faniya bégloo naa Moustapha sallallahu suñ ci liggéey yu rëy yu ma ko defal liggéey bu amutum ñaari mooy kenn tollintiwu ko te njariñam itam du jeex ba mukk loolu su ko waxee rek doy na sëkk ci ne lépp lu mu wax dëgg la waaye waxam ju waaye day lu tungam seede itam loo xam ne ko làmb daj ko xool gis ko làmb daj ko ndax ku ne xam na ne njëkkee wutale njëkkutale du moom moo njëkka liggéeyal yu saasan ci anam gi am na ñu ko jiitu ñu ko daal liggéeyal ku ci deme ni Kaab bun Zuhayr ku ci mel ni imam Busayri ku ci demee ni Hasan ibn Thabit yépp ay tàggat yonent bi la ñoon sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne bind na ci moom lu bari te moom sa tàgg na leen di wax ne Kaabun wa Hasaanu wal Busayri xad bara'u wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru ñett ñooy muy Kaab ak Hasaan ak Busayri nee na ay jàmbaar lañu de ay jàmbaar lañ lool kenn ku nekk lam bind dafa fees dell ak leer fees dell ak mbóot waaye lim ne li ma defal yoon saa su kenn aggu ca mën nga ko natt ci ñoom soo jëlee diwaanu imam Busayri maanaam lam tagg yoon saa su lépp jël la Hasaan bind lépp ci yonte bi jël la ca Kaab bind lépp soo ko boolee seen ñetti mbind xanaa la nga koy gam-gam leen mooy nooru dare ni cib tolluwaay te moom ñaata dawaawin la def ñaata dawaawin yoo xam ne lépp dafa jëm ci saa suñ ci tagg li jëm ci tagg ko li jëm ci jël ci moom nga xam ne benn diwaanu Sëriñ Tuubaa képp moo ëpp ñoom ñëpp seen diwaan soo ko boolee kon loolu benn finde la ci ba ko ñaareel mooy ñoom dañ doon liggéeyal yoon saa suñ ci seen coobare bopp ñoom seenu bëgg tànn liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa nee na nag man de du caagi na maa jekk-jekk coobare ko waaye Rasulullah ca bopp moo sàkku ci Yàlla mu tànnal ma ko man yi ma doon ko koy liggéeyal raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu ak alali si talaba kaw nii xadim lahu kon Rasulullah ca bopp moo sàkku ci Yàlla ne ko tànnal ma Sëriñ Tuubaa mu doon ko may liggéeyal kon loolu doon beneen jéego bu mu leen jiitoo ba ko ñetteel mooy man ne ji tudd sëñ Mbalaay Buso am na xasidaam goo xam daf ci nettali xar baax yi Sëriñ Tuubaa def ci géej gi te saxal na ne xar baax yooyu mu ca nettali bu mu ca indi mu nekk làmmiñu Sëriñ Tuubaa noppam Sëriñ Tuubaa ko nettali ci làmmiñu boppam mu dégg ko ci nopp boppam bind ko yam xam tam wér te Sëriñ Tuubaa nettaliwu ko booliwu ko ci sëñ Siide Buso doomam nee na bi mu koy waaye maa ko doon bindal waaye ne leen mu tudd ko benn xar baax mu ne ko boobu de wér na waaye ba ko Sëriñ Tuubaa nettali dafa ma fa fekkoon moo tax dama ko ci boole nga xam ne yam te indi yëpp lam ñu Sëriñ Tuubaa noppam mu tudd ca biir xasee ko ku ñuy wax Yuusuf an-Nabahani yi ne Sëriñ Tuubaa daa wax ne Yuusuf an-Nabahani yi de góor la ndax bi may nekkee ci géej gi liggéey sama borom saa bu ma geesoo di gis ko ci sama gannaaw dan am te kon ku may jot de ma ne moom lay doon am te kon ci wax wala mooy su ma noon am jot na su ma noon am kon moom lay doon waaye ñuy xool nag Yuusuf an-Nabahani an lan moo ko mayoon loolu mooy dafa doon ko doon liggéeyal yonent saa ci nii ko Sëriñ Tuubaa di liggéeyale di ko liggéeyal di bind ci moom
dem ba naw ci boppam ba jàpp ne kenn jiitootu ko ci liggéey bi. bis mu gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko ndax am na ci kaw suuf ku la liggéeyal lu toll ni li ma la liggéeyal. yonent bi tontu ko ne ko jàmbaar nga lool de waaye am na ko koo xam ne àggoo ko sax ci wax. ba mu ko ne kooku kum doon mu ne ko Ahmadu Bamba la tudd dëkk Touba loolu de la ko wax. nee keroog la ma si dégg ku tudd Ahmadu Bamba keroog la ma si dégg itam barabu tudd Touba ci kaw suuf. ca at mooma mu dem aji moom Yusufa Nabahani yi bi mu ajaani ci biir aj gi xujaaj yi mu dajal comme dajal daan laaj ndax xam nga ku tudd Ahmadu Bamba wala nga xam fu tudd Touba di ko def ba dajag ay Ivoiriens mooy ñu dëkk Côte d'Ivoire. xam nga am na ci Côte d'Ivoire dëkk bu tudd Touba te ñë fa dëkk Bamba lañu sant foofa Bamba aw sant la fa. ñu ne ko kay xam nañ ko baax ndax réew ma ñu jóge fa la ne. la des ca aj ga mu def leen ni àndandoo ba aj ga jeex mu ànd ak ñoom dem Côte d'Ivoire. ba mu demee ca Touba googee kilifa yam fa fekk ba mu waxtaanee ñoom dañ ko ne Ahmadou Bamba mi ngay wax Touba ga ca Sénégal la dëkk. ne ko waaye jamono yi ñuy waxee yow nag nekk fa ndax tubaab yi dañ ko jàpp dañ ko exilé. mu battale fa addiye yu bari na saa bu demee ba yëg ne ñëw na ngeen fexe ba sama addiye yi mu joti ndax dellu am réew moom Liban la dëkkoon. jaami karamaati awliyaay moo ko bind téere bu siiw boo xam ni tey la xam nañ ko. jaami karamaati awliyaay Yusufa Nabahani moo ko bind. tàgg na sax Sëñ Tuubaa ay béy te mosu ko gis ci saayar. ma jàpp ne pas-pas yi mu amuñ ci Sëñ Tuubaa ba tax ko jógee diggante réew ak réew te mu wóor ma bu ko gisoon day jébbulu pas-pas boobu mooy la ko may Sëñ Tuubaa fam ne ci géej gi saabu geesu gis ci gannaaw. kon ba tey man nga kon ba tey lool ci barke Sëñ Tuubaa la ko amiwaat. kon loolu firndeel na kon nekkoon du moroomum kenn ci liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ba muy door a jóg daa doon ñaan mel ni Kaab wala mel ni Busayri wala mel ni Hassan da ko doon ñaan yàlla. dem ba yàgg mu ne mel naa ni ñoom dem ba yàgg mu ne romb naa leen wa fii madhihi jaawastu Kaaban wa Hassana. kon la mooy dox bu gaaw ki ngay seen ay nag aka neexoon keema àgg fa mu àgg dem ba yàgg nga dab ko dem ba yàgg nga romb ko ba léegi moom seen la am ci yow wala sax séenatu la. kon loolu mooy dëgg-dëgg ab dox te kon noonu la doon doxe moom ba jiitu ñëpp ci rek ci liggéey yoon saa ci tagg ak bind. kooku ci tënk loolu mooy lim ko liggéeyal ci jëmmam lu yaatu la nag moom képp suñ ko beroon mat na waxtaan. ba ko ñaari mooy lim ko liggéeyal nag ci diineem ba mu jógee la wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. dama ñëw ngir fas yéene yeesal diine Mustafa sallallahu alayhi wa sallam defe ko ca dara jaam. diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu. jépp diine ju dul diine lislaam du diine fa sun borom diine lislaam jooji nag laa yeesal si. nadaafatuhu kulli min al laxwi taharat wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu. lu ko tax di yeesal mooy dafa ñëw fekk diine ji nga xam ne moom sun borom joxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote loo ko ci wàcce ci moom alxuraan mu leer ko ak sunnaam ñëw na fekk sunna soose ab rax tàbbi ci ay bidaa yu bare dem ba jaxasoo sunna yi bañ jàpp ne ci la bokk te bokk ci waaye ñu génn ci lu bari lu ci bokkoon mu ñëw fas yéene yeesal mooy lañ ca dugal te bokk ci lépp mu génn ko ba mu set lañ ci génn tam bokk ci mu dellu si ba muy lislaam ju set wecci ju dara rëkkoo ju mel ni ba muy wàcc ci yenn saaslam mu teg ko ci loxo yi nit ñi nag ngir ñu dund ko. mu fekk fi jamono ji yàqu na kon nga xam ne fekk na pas-pas yi yolom ngëm yi woyof yitte yi suufe. loolu lay wax ne hada wa innama alayhi almuqtafa li kathrati aljahal ala nnaas ixtafa wa tabiatha siratu sahaba dawi tuqa dawi lhuda wa nuur bil ijaba summa talaahuma hudu siyuqi dawi tuqa bil ilmi wa rusuxi. nee na damaa ñëw fekk yoonu saasam jaaroon ba jàll saxaaba yi jaar ca
réer gu mari gu nëbbu ci nit ñi tax na loola nëbbu mu nëbbu ba feeñatut ni ko noonu yoon wa nga xam ne gaa yu baax yéen wutu mooy si Abdou Khadir Jilaani si Amadu Tijaani si Abdou Hasan Saasili ñoom ña leen wutu nga fa yor yi ñu jaaroon ña leen wutu ñoom la ñuy tudd waaye jaartuñ ci yoon wax ba ko jëm ci yàlla jaaxle nga ma ñëw na fàkkaay yoon ba am set wécc may leen ku bëgg a dem ci yàlla yoon waa ngi nii ñëwal yeesal googu nag mi ngi ko defee ci ñetti yëf Waarwi Media yéen laay wayal dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul di Rewmi Media